alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na indil leen beneen vidéo bu bees. tey nag vidéo bu ñu leen indil mi ngi jëm ci koo xamante ni dafa bëgg ubbeeku. lii ñu lay jox incha allah bis boo ko defee di nga ci gis njëriñ bu am solo incha allah. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi teg ci di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi bari di ko partager loolu moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel. comme ni ñu ko waxee rek, képp koo xamante ni dafa bëgg ubbeeku bu baax ba nga xamante ni lépp lu mu dugg rek da koy yomb te lépp lu mu yootu tamit da koy jot, incha allahu rabbi da ngay bind surat almasad muy tabat yada abi lahab wa taba ma ahna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaatal habi wa mraatuhu xammaalatul xatabi fii jiidiha hablun min masadi. moom lay bind 7 fois muy juróom-ñaari yoon. ginnaaw bi nga ko bindee juróom-ñaari yoon danga koy def saafara nga koy def, waaye saafara bi dafa am lu muy àndal. lan lay àndal mooy citron ngay ut. citron bi nag danga koy dagg ba mu mat juróom-ñaari dagg. citron bi danga koy dagg ba mu mat 7 dagg muy juróom-ñaari dagg. nga jël juróom-ñaari dagg citron yi nga def ko ci biir saafara bi ba pare nga sangoo ko juróom-ñaari fan lañ koy sangoo. képp ku ko defee nii ñu la ko waxee incha allahu rabbi di nga ci gis njëriñ bu am solo. di nga ubbeeku, wërsëg dina la yomb te loo yootu jot ci incha allah. kon tey loolu lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. jërë ngeen jëf.